ay sanctions yi nga xam ne moo war te ñun waxtaanun ci dialogun wootewun réunion réagir lañu wax ci saasi sanctions yi dafa war a mat léegi amul dialogue lii lan woote problème bi du bourse de bàyyi nan bourse yi ñun waxatul waxi bourse de data ndeyu bourse yi yéen ak bourse yi seen data ndey ñun li ñuy wax mooy li xew te ñu def ko xale yi ñu ñaawlu ko police yi def ko xale yi loolu la ñuy jéem a xeex nii loolu lañ bëgg ngeen jël ci ay mesures nii soxlawul dialogue nag ci loolu ndax dafa am ku génn àdduna maay ndeyu président étudiant yi dama ne ministre de l'intérieur danoo war a katt ndeyam wàccee ko ministre directeur de l'enseignement xaw ma lan supérieur danoo war a katt ndeyam wàccee ko DG kudd bi na katt ndeyam wàcc parce que ñii ma gis ñoo raw sax Antoine Diome manipulation ak tout lekk bett ngeen jeunesse bi yëpp may wax ñuy fenal xale yi naan lacrymogène lañ jënd image yaa ngi nii am na image boo xam ne sa 2023 la bu am na bu ma gis boo xam ne 2023 la yaa ngi dégg am image yu ñu dugal naan étudiant yaa ngi nii danoo taal fee danoo taal fële lacrymogène lañ jënd di ko sànni ñii amuñu njëgu lacrymogène 65000 lay jar ñii ay bourse la ni jooy fu ñu koy dayee xanaa seen tun gi lañ koy génnee di ko jëndee ay lacrymogène di ko sànni police yi da ngeen di duul di diaboliser di saytaane di jaxase étudiants yi defuñu dara ay gor lan ay garmi lan te man li ma gis nii yéen da ngeen a am jalousie sax ci étudiants yi maanaam yéen da ngeen a jaloux étudiants yi nii neexuñu leen parce que xam ngeen ne booy yi buñ amee étape bu baax condition yu baax dañuy jàng supérieur ñoo leen gën a ëpp xel ñoo leen gën a muus fi ngeen nekk seen place yi dañuy téegal seen ndey jëlee leen fi dugal fi booy yi moo tax ngeen am jalousie ci étudiants yi mais da ngeen kat ndeyam gérer étudiants yi xam ngeen li ma leen di wax waaw waaye yow FDS yu yéeg sote ay bâtiment dem ci néegu étudiants yi lan fay def lan fay def yéen ñu rey nit mu génn àdduna ak bakkan ni mu foore bakkan ni mu fooree bakkan ni mu garaawe ñu rey ko mu génn àdduna ñuy xaar ci yéen leneen ngeen war a génn ne salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum ki nga xam ne génn na àdduna ñi ngi koy naqaru li nga xam ne moom moo xew nag état dina ci jël responsable képp boo xamante si nii duggoon nga ci xeex bi sote bâtiment yi di policier dem ba ci néegu université yi dina la limosé dina la dàq képp koo xam ne moo joxe woon ordre bi pour ñu mën a jàmbaarloog ñi nga xam ne moom mooy étudiants yi nekk université dana dàq chef ba joxe ordre bi ñoom ñëpp dana leen limosé ngeen ñëw di ñu wax ay waxu balaa ay lii di duul di manipuler ñun dañoo xaar loolu ci yéen da jaw ndeyu loolu ñun dañoo ay xale ñun dañuy ay xale ñun dañuy ay xale yu ñu toog naan ay justice dina ubbi enquête baa ngi wéy loolu booy ñun miin nañ ko Macky Sall fii ngeen ne woon dafa sàcc ay milliards yu bëri Amadou Ba dafa toog ci ay milliards yu bëri Doudou Ka noonu Mame Mbaye Niang ñu ne dana ubbi kay enquête fu enquête yi mujj ana enquête yi li ngeen di ubbi boobu ba tey xanaa bu matagul moom du bu étudiant yi mat kii dee génn àdduna ana étudiant milliards yi ñu doon ubbi enquête yi fu mu toll yàgg na de boobu ba tey ubbi enquête ci ñu sàcc ay milliards fu mu toll ngeen ne ci lii ngeen ubbi enquête lii kon boobu enquête xanaa moom bu ngeen wàccee lay ñëw ñun ngeen di nax ñun ngeen di nax yéen nit ku dee nga naan ay ubbi ay ñun damaa bëgg benn affaire mu leer ministre de l'intérieur bu dee yaa ngi may dégg yow yaa raw Antoine Diome benn affaire laa bëgg mu leer wootewun dialogue wootewun waxtaan wootewun négocier xam nga lan la woote kuy réagir ci saa si la ñu bëgg li nga xam ne moo xew université ba nit génn ci àdduna di étudiant boo xamante ni yaayam da ko yaakaar mu am famille am ñu ko bëgg mu bàyyi léppam dee ci études yi sonn ci ba bëgg am lu mu bëgg ñëw ba toll fii génn àdduna ci lii réagir lan soxla ci saa si dialogun waxtaanun ubbigun ay enquête loolu mooy mën a am jàmm am loolu amul ñu katt ndayu réew mi lii mooy wax ji amul baale amul jot ndayam li fi jëlee Macky Sall du fi bàyyi data ndayu kenn ñun amuñu ku ni lijjanti de li fi jëlee Macky mën na fee jëlee ku nekk moo wax ñu naan nan jox confiance ki mujj a wax gel bi di prononcé mais ne ko lekk ko yu gileem confiance de le président gouvernement fi confiance katt ndayam gas yi
confiance moo fi cott ndeyam jeex ndax du ngeen ay gor du ngeen ay gor nga naan ma ay ndeyu confiance 2029 moo tee ngeen toj seen cott ndey ci biti ngeen naan ma ay confiance lëfal ndeyu confiance amatul ko ban confiance yéen ngeen ñu ñàkk fayda yéen da ngeen a am fulla ci seen bopp yéen du ngeen ay gor du ngeen ay gor ay jaam ngeen université li nu daj ñu teg Sonko fitna bu metti jël Ousmane Sonko tere ko mitin jël Ousmane Sonko fekk ko Casamance këram jël Ousmane Sonko lu ne ñu def ko tëj ko ci kaso bi université sonn étudiant di xeex ak ñoom ay blessé yu bari di ci am chaque jour étudiants yi ngay gis ak policiers yi étudiants yi ak policiers yi étudiants yi ak policiers yi ba tey yàlla li muy def yépp mu sottil ko ay nit génn na àdduna mais ñoom lan doon xeex yàlla dimbali leen ci ba mu sotti muy yéen tey jiite ngeen nguur gi yéen a ngi doon président pourtant jamono jooju noonu ba ni sonal Ousmane Sonko di sonal Diomaye gisuñu bàyyi Ousmane Sonko gisuñu bàyyi Diomaye gisuñu yaayu Ousmane Sonko gisuñu yaayu Diomaye gisuñu doomu Ousmane Sonko gisuñu doomu Diomaye gisuñu jabaru Ousmane Sonko ci xeex bi gisuñu jabaru Diomaye ci xeex bi mais ñoom dañ ne comme Sénégal a tax ñu koy def te injuste bii ñuy teg Diomaye di teg Ousmane Sonko neexuñu ñun étudiants yi nañ futteeku xeex ak ñoom même bu dee ñoom seen doom ñëwul seen jabar ñëwul seen dara ñëwul ba tey ngeen doon président ñooñu mérito nañ plus que ñu leen di dóor di leen sànni ay lacrymogène di dugg seen néeg yi di ko sakaasere ba di ci rey nit ngeen war a taxaw jàkkaarloog askan bi lu leer ci seen bopp bi naan da ngeen di am lu ngeen di expliquer di duul di diaboliser di jël nit ñooñu noonu tey di leen xeexee naan danoo yor ay lacrymogène danoo def nangam parti image yi ngeen di wane am na solo de mais boo wanee parti image bii ci étudiants yi wane leen beneen boor bee ñaar lan wane leen boor bee wane boor bii lan moo tax ngeen wane étudiants yi kese kat leen seen day fële wane leen par bee du ngeen wane côté bee du ngeen wane côté bee wane leen côté bee dama ne ñun kattu ñu ndeyam négocier li fi jëlee Macky Sall bàyyiwu fi ndeyu kenn ñun amuñu ku niy maral taatam dañuy ànd ak nit ci dëggatu yoon injustice lañ leen doon teg mu metti leen étudiants yi di rayante ba di ngeen follow président léegi injustice boobu ku ko jël di ko teg étudiants yi doon leen xeexal démb ñu teppi seen la fal ndey ak koo mën a doon dañuy teppi seen la fal ndey dama ne li fi jëlee Macky Sall bàyyiwu fi ndeyu kenn dama ne fii wuy ma baax nan de am nan xol bari nan yërmande mais sunu xale yi ak sunu étudiants yi ku leen nar a kafe wala nga yàqal seen su xale yi ñu teppi sa lëfal ndey da nga fiy jógee comme ñëpp te gouvernement bi ma gis du gouvernement lëfal ndeyam gouvernement bi ma gis gouvernement bi ñoo raw Antoine Diome yow maître Bamba Cissé ku ma bett nga yow Bamba Cissé en tant que ministre de l'intérieur ngay toog di fen di toog di duul maître Bamba nga toog di fen nii di duul mu leer na la li ngay wax nii ay fen la yow bett nga ñu bëri yow bett nga ñu bëri yow Bamba Cissé yow bett nga ñu bëri yow yaa raw Antoine Diome sax yaa ko raw yow di fenal ay étudiants yéen du ngeen rus sax ma wax ngeen naan ay confiance katt na fi ndayam jeex premier point deuxième point 2029 moo leen fi dese ngeen dégager seen nday ci biti 2029 bu ñëwee pare nañ ci yéen yéen di ngeen a yaakaar ne yéen suñuy carte ñoo ko moom 2029 gouvernement bi day doxaan ndayam ci biti loolu kay maa ko wax benn affaire nag laa leen di wax ñun négocier wul man mën naa xëy live midi matin soir
di téegal seen ndey yéen ñëpp ndax man ci yoon laa koy teg ak dëgg. waaw man ci dëgg laay dox ak yoon yéen ñëpp la ngeen fa wax tey ca conférence de presse ba ay day la ñii dañoo génn hors sujet ñii ñëw di diaboliser étudiants yi ak sénégalais yi di wane ne maanaam étudiants yi ñoom ñoo tooñ étudiants yi ñoo def loo xam ne nii waruñu ko def di protéger ay gendarmerie ak ay force de l'ordre lii laa fa gis tey ay day kese ngeen def ci conférence de presse bi li ngeen conférence de presse tuunu ndayam baaxu ci data ndayam baaxu ci leneen lan doon xaar mais du lii fen rek ngeen di def man maa fi katt ndayam nekk ak président yi kii étudiants yi léegi nag li ma leen ko waxee rek ministre de l'enseignement supérieur xaw ma directeur dañuy limousin ndayam daa war a wàcc DG kudd bi daa war a wàcc ba si ministre de l'intérieur sax dafay wàcc ñi ñëpp danoo war a dégager seen lëfal nday parce que li ngeen war a def defu leen ko xam nga lu gars yi doon xaar ci yéen ngeen taxaw ne policiers yi nga xamante si nii ñoo doon jàkkaarloo ak étudiants yi ba kenn deej ña fa nekkoon ñëpp nag te demoon limousine nañ seen lëfal nday premier point ka joxe woon ordre pour ñu dem dugg ci sàmburu xam nga policier bala moo dugg ci chambre wala muy sauter miir am na supérieur buy wax an dem leen sauter leen miir bi dugg leen buñ ko waxul du ko def kooku ci boppam ñun li mu sa job ndayam lii bu amoon sax marqué ngeen ay points yu ndaw ci leen doon xaar mais ngeen nekk fa naan non ñoom danoo yore lacrymogène te waruñu koo yor doy na waar mosuñu ko gis katt leen seen nday laa la wax waxu leen fa cottu ndayam waaye yow yéen salaire u étudiants yi fay ko ni mu yombe ministre yi liggéeyun job ndayam bu ngeen diminuer salaire u ministre yi diminuer salaire u député yi daa di jël jour yi ngeen jox 75 millions ku nekk ci ñoom nga dagg ci ñoom 5 millions loolu du ngeen fay ndayu bourse yi fay ci professeurs yi situation Sénégal mënut a réglé woo ci loolu caisse noire bi ngeen dajji ndayam yéen da ngeen di dof lu defu leen de xam ngeen lii gérer problème bi da ngeen di dof lu nan wàññi ndayu seen salaire yi 75 millions joueurs yi ku nekk ñu jël 5 millions dagg ko ci caisse noire bi ñu toj ndayam tasaare ko léegi ay situation bi réglé wu ngeen nekk fi di wax ay balaa waaye kat leen seen nday lii laa am ci lu may wax tey ba guddi dinaa laay faat te xolal billaahi wallaahi wa taalaahi duma leen bàyyi tant que étudiants yi ñëwul nen ma Adamo ma ne ko ñu ne ma la situation est réglée ñi ngi ci bon condition bourse yi ñi ngi dox nu mu leen neexe te ñi ngi xàppi duma leen bàyyi étudiants yi rek ñoo mën a taxaw ne ma Adamo léegi lépp jàmm mais sinon semaine laa leen di jàpp téegal seen day yéen ñëpp te Diomaye bu ma ñëwee ci moom ngeen bàyyi àdduna de ci ministre yi laa ñëmagul su ma ñëwee ci Diomaye ngeen bàyyi àdduna maa ngi yemagul ci ministre yeeg député yi ak ñi doon wax tey waaw dinaa leen jël nag benn par benn